jugleen ñu dem daru salam bali jam ngeeram fofé la dal di soule mbokk julidi mbokk talibé assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ci ndigalu serigne touba serigne muntaha basirou mbake khalife général de mouride yalla fi yag lol té andak wër ci ndigal ak klifté fu serigne mam balla mbake khalife serigne abdou dia mbake doyoli ak mbollem jabotuk serigne abdou dia mbake doyoli wa daira ahlu rida di kurel gi lekkale setu serigne abdou dia jota yu serigne touba fanam yalla yokko bu ngeen deggé nek say kaddu muy ber di juk ci kaw na ngeen xamné wa ahlu rida wax ma jotliko daño def ma ab interprète bokku lotu la ci jotal sen kaddu meena di jébé ko ba tax may dalal sen gan yi na xol yi sedna ci sen yeggi ak téway bi téway du dakk ko mara